alhamdulillah wa sallallahu wa sallama ala rasulillah sayyidina wa mawlana muhammadi wa man wala. assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. mbokk yi ñoo ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen ndokkeel ci jataay bi di jiital ci nuyoo yooyu kilifa jataay bi a Cheikh Ahmadul Badawi ibnu Cheikh Mamadul Fadil di nuyu njabootam gi mu fi nekkal ñëpp, mbokk yi, dëkkandoo yi, mboolem ñi fi teew góor ak jigéen ñoo ngi ziyaare ñëpp di nuyu ñëpp di sant suñu borom tabaaraka wa taala bu baax ni ñu koy faral di ubbee muy moom mi ñu may xéewalu fekke ak xéewalu tal mu ñaari xéewal yoo xam ne moo tax ñu nekk ci jataay bi di def lii ñu def. xéewalu fekke suñu borom tabaaraka wa taala rek moo ko yor, bakkan yi doomu aadama yépp ci loxoom la nekk, saa bu ko soobee nam ko binde woon la koy jëlee. ñun ñim fi bàyyi ñu fekke woon daaw, yàlla dogal ñu fekke waat bis bii ren, du ay pexe moo ñu fi bàyyi, du kàttan moo ñu fi bàyyi, du doole, du xam-xam, du ab juddu, du alal. borom bi la soob rek subhaanahu wa taala mu bàyyi ñu fi, yàlla ñu fi yàgg bàyyi ñu yàgg ko fekke at yu bare bari. diggante daaw ak ren bari loolu ñu fekke woon daaw ci fekke wuñu ren, ñooñu it du seenu yaafus, du seenu juddu bu suufe, du seenu néew alal, du seenu néew kàttan. borom bi subhaanahu wa taala la soob mu jël leen fi. kon ku may xéewal googu nag yàlla na yàlla jéggal ci yaram leen. ku may xéewalu fekke kon war nga koo sant bu baax a baax. ñaareel mooy xéewalu tal. am na ñu fekke bis bi nii ñu ko fekkee, waaye taluñ suñ jataay bii nii ñu ko tale ak lu leen ko tey dal. kon ñoo ngi sant suñu borom tabaaraka wa taala bu baax a baax. di ndokkeel sunu xarit sunu mbokk a Cheikh Ahmadul Fadil ibnu a Cheikh Abdul Fatah ci bis bii nga xam ne moom la woote ca at mu jot mu woote ko ca muy lu ma xam ne moom lu ko ñor la, lu ko yitteel la. di ñaan borom bi tabaaraka wa taala mu yàgg koo woote ca yàgg ko ànd ak moom, bokkam yi koy wuy si di yàgg ko wuy si ànd ko ak moom. xam naa waxtaan wi ni ko sëriñ Saliou wax dana tënk insha Allah taala, fas yéene ko jëme ci loo xam ne jataay bu ne yittee woon na ko, waaye rawat na jataay bii, ndax jataay bi li mu wundu ak mbokk kese la. saa boo geesoo jataay bi boo xoolee wet goo xool rek gis ne ay mbokk ñoo fi daje, ay mbokk ñoo ànd bis bi, ay mbokk ñoo bokk di dundal bis bi. kon waxtaane ci mbokk baax na lool, ngir ñi ko xamoon daan ko dundal fonkoon ko, ñu fonk ko jàpp ko dundal ko ni ñu ko daan dundalee. ñi nga xam ne nag xëy na mel nañ ci ni man dese woon nañ koo xam wala dese woon nañ koo fonk, ñu gën cee bàyyi xel bu baax a baax. mbokk yi ak mbokk day lu borom bi tabaaraka wa taala fonk lool, doxale ci coobareem nii mu demee. suñu borom tabaaraka wa taala mu bind doomu aadama yépp, bind ko bind leen yomb ko lool. bu ko neexoon moom borom bi tabaaraka wa taala kenn du bokk kenn dara, kenn du bokk kenn dara, kenn du am ndey kenn du am baay. ni mu bindee Adama alayhi salaam mënoon naa wéyal noonu ba ko neexoon moom borom bi tabaaraka wa taala. Adama amul ndey amul baay, yàlla mënoon naa def loolu bu ko neexoon kenn du am ndey kenn du am baay, bañ naan la jokkal sa meen wala jokkal sa geño, muy wetu ndey wala wetu baay. bu ko neexoon it mën naa def doomu aadama yépp ñuy jóge ci góor kese, yoonu jigéen du ci nekk, nga xam ne kenn du am ndey baay kese lay am. ca mën na ko subhaanahu wa taala, ca wane na ne mën na ko, ndax Xawaa mi ngi ko jëlee ci Aadama alayhi salaam alayhim assalaam. bu ko neexoon wéyal loolu, kon boobaa wetu geño kese la ñuy jokk, wetu baay képp la ñuy jokk, waaye wetu ndey kenn du ko jokk. safaan ba noonu nim bindee Isa alayhi salaam mu am ndey ci amul baay, bu ko neexoon nit ñëpp di am ndey, jigéen dong di am doom, yoonu góor du ci nekk.
kon wane na ne ñett yëpp mën na ko téewul mu bàyyi fa yooyu yëpp nag def yoo xam ne daf ko boole ci as-sunan al-kawniya muy faw jigéen ak góor doom di sosoo seen diggante doom yooyu ñuy tudd seenu mbokk naan diwa jur diw diwa jur diw diwa jur diw loolu bokk ci yi nga xam ne juróom yi lislaam di sàmm yi nga xam ne sharia da koy sàmm bokk na ca mooy askan bu yàlla booyaloon rek doomu aadama yi ni mu def jur gi kon boobaa dana jafe lool nga ne maag diw ñoo bokk nangam maag diw ñoo bokk nangam ndax jur gi mënuñoo am loolu ndax ni leen yàlla booyale kon doomu aadama la yàlla jël tànn ko terale ko nag moom ab sëy dox ci diggante bi ñu mën a xam seenu mbokk na mu doxe ba noppi mu digal leen nag ne leen sàmm leen ko wax na it sàmm ga danañu ko laaj sàmm ga danañu ko laaj ba noppi wax na ne moom mi laaj nag umpale taxul muy laaj waaye mi ngi ñuy fuglu xam na li ñuy def xam na li ñuy wax xam na li ñuy doxale suñu diggante ku rafetal xam na moom borom bi tabaaraka wa taala ku ñaawal xam na damay faral di wax ne ak mbokk moom rafetal ko moo fi mën a nekk jokk ko ak ñaawal ko waaye kenn mënu koo dagg ak mbokk kenn mënu koo dagg mënu dem ba ci yàgg nga ne maag diw bokkatuñ dara ki nga bokkal bàyyi lu ngeen juyoo lu ngeen ñàkk a déggoo mënut a tax nga ne maag moom bokkatuñ bàyyi moom ñeen ko bokk man ngaa ñaawal nag diggante bi du ma ko nuyoog du ma ko faaleeg du ma dem këram ak xeet yi mel noonu mën naa nekk waaye nag texul nga mën a dagg mbokk gi dox seen diggante kon mbokk googu dañ ko war a fonk borom bi tabaaraka wa taala wax ne bismillahi rahmaani rahim yaa ayyuha nnaasu ttaqu rabbakum alladi xalaqakum min nafsin waxida wa xalaqa minha zawjaha wa basta minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqu llaha alladi tasaaluuna bihi wal arham inna allaha kaana alaykum raqiba kon borom bi moo wane nii la bëgg doomu aadama doxee mu sàmm la ko ba noppi nag bëgg ku ko jokk ba noppi nag ne dana ko laaj yawmal xiyaamatil akbar kon war nañoo góorgóorlu ba ku nekk ci ñun bu ñu laajee sa diggante sa mbokk nga fekk na rafetal nga diggante bi borom bi tabaaraka wa taala waxaat ci suurati alxadiisul qudsi yi wax ne moom de moom moo bind mbokk ci turam bu ñuy wax arrahman ci la xare arrahim muy ak mbokk wax ne ku ko jokk mu jokk la ba yawmal xiyaam mu tabbal aljanna ku ko saf ku ko ñaawalit noonu waliyaadu billah kon jokk ga rek mooy rafet yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax bokk ni ci tax a gudd fan jokk ak bokk bokk ni ci tax a am barke jokk ak bokk bokk ni ci tax a wér jokk ak bokk yu bëree bëri wax na ci yoo xam ne day wone moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne jokk ak bokk da koy def moo tax ñu ku nekk war a jokk ak bokk ñu tënk ngir waxtu wi du ñu may yenn détails yi lool waaye dañuy wax ci yenn yi nga xam ne day dëgëral ak mbokk yenn yi dëgëral ak mbokk wax ci yenn yi nga xam ne day yàq ak mbokk wala da koy ñaawal mbokk yi ak mbokk day yu bari man sa ko ci wax muqawimatul xayaat al uxawiya yu bari la waaye man sa ca tënk yi rek ba ca jiitu mooy at-taaruf mooy xamante ay bokk dañoo war a xamante bokk yi bokk lañ bokk buñ ko bëggee sàmm faaw ñu fexe ba xamante dox seen diggante nit ki nga xamanteelut mënoo dox li liggéey la war sa diggante ak moom kon faaw xamante am moo tax ay bokk dañoo war a jéem a góorgóorlu ba xamante am at-taaruf am inna xalaqnaakum min dakarin wa untha wa jaalnaakum shuuban wa qabaa'il li taarafu kon yàlla moom moo bëgg ñu xamante boobu kon nit ki war ko góorgóorlu diggante bi ak mbokkam lépp luy mën a dëgëral xamante googu nit ñi dañ cee war a góorgóorlu mag ñi nag ëppoon ñu sens ci wet googu mag ñi ñoom da nga daan gis ku dëkk Njaambur kee dëkk Kajoor kee dëkk Saalum ñuy ay doomi bàyyi waaye ñëpp ay xamante non seulement dañuy xamante waaye seenu njaboot dañuy xamante amuñu woon suñu téléphone yi ñu am amuñu woon suñu whatsapp yi ñu am amuñu woon jumtukaay yi ñu am seen oto yi ñu am amuñ ko woon waaye dañ daan dundal seen mbokk ci façon boo xam ne danañ fexe ba ñëpp xamante ñoo xam ne ku daje ak nit da nga xam ne diw mii sa mbokk la ci nàngam daan ko tabaxin yu yéeme ngir xamante koo am da nga daan gis borom kër yi juróomi borom kër wala lu ko ëpp ñooy bokk benn ëtt bu ñuy añee donte ku nekk yaa ngi sa kër waaye dañ fexe ba njaboot gi nañuy bokk benn barab bu ñuy dajee di fa añee
ñu xam ne ñii ñoo bokk liñ bokk. bu ñu demee ba soree ba mënuñoo bokk añ Korite ak Tabaski moom lu man di xew kër diw lañ koy defee ñëpp daje doom yëpp njaboot yëpp daje fa ngir ñoom ñu xam liñ bokk loolu ma ñu daan def. ñun nag maal asafi shadid mbokk yi malheureusement léegi dañ gis ñaar ñu bokk benn baay seeni doom xamante wuñ buñ dagee woon duñ xamante ñaar ñu bokk benn baay seeni njaboot duñ xamante. waxtaan naa ko fi Ndakaaru bis boo xam ne dañ ne ma am na lu gën a doy waar loolu ñaar ñu bokk benn baay ci xamante wuñ am na. man ñu amee mu ne ku takk soxna di ko nëbb soxnaam wala boog ku takk soxna ci ñoom ñaari soxna yi jubawuñ kenn nanguwutal fekki morom ma kenn nanguwutal nuyoo ak morom ma kenn nanguwutal seq ak morom ma dara seen ñaari njaboot yooyu kenn du seeti morom ma duñ xamante. te loolu mbokk yi lu doy doy waar loo xam ne war nañ cee jéem a bàyyi xel ne maanaam li jiitu ci ay mbokk mooy nañu xamante kon lépp luy tax mbokk yi xamante nañ ci bàyyi xel. jamono ji li muy xat-xat xeeti tour de famille yi ñu def xeeti groupe de famille yi ñu def ci réseaux sociaux yi bu ko xeeb saa bu ne nag mën nga caa xamanteeg sa mbokk moo xam ne xamantewu leen woon te nag loolu moo tax nga mën a jokk bokk dox seen diggante. walaay faral di wax ne même ci tour de famille yi boo gisee léeg-léeg bu ñu dagee tour de famille da ngay gis groupe bu dem gu nekk nga xamante woon na da ngay gis kuy jéggat ba dem ñam jaxasool miinanteeg ñoom toog ak ñoom loolu muy jëriñ. yow da ngaa war a toog ci diggante boo xam ne xamoo fa kenn xamuloo fa ci bala nga faa jógee fexe ñu xam la nga xam leen loolu ngay doylu ko waaye bu dee ña nga xamoon dong ngay toogal ña nga xamoon dong ngay waxtaanal boobaa doo dolli ko kenn ci jotaay bi te loolu amul njëriñ ñoo tax kon xamante moo ci jiitu. bu taaruf jàllee ak taahud moo ci tege mooy nemmi konte mbokk yi nemmi konte ay bokk dañuy nemmi konte dañuy setante bokk day nemmiku mbokkam mata bàyyi xel lool mbokk day nemmiku mbokkam Cheikhul Khadim radiyallahu anhu nee woon na mbokk mën naa ñett mbokkam waaye mënu ko ñett mbokk mën naa ñett mbokkam waaye mënu ko ñett nee na mbokk mën naa gën ay bokkam waaye mënu leen a génn mbokk mën naa gën ay bokkam waaye mënu leen a génn nee na mbokk mën naa ëpp la ay bokkam waaye mënu leen a ëpp nag mën ngaa ëppale say bokk alal wala xam-xam wala daraja lu mu doon waaye mënoo ëpp say bokk mënoo leen ëpp nee na mbokk mën naa raw ay bokkam waaye bu ànd ak mbokkam aw doxinam du rafet. ma ne kon am mbokk day fexe ba ànd ak ay mbokkam la koy taxam am nag bokk na ci mooy nemmi konte mbokk yi man ñi ma doon wax buñ masaan bay ba mbay mi ba farmaan ko ci tool yi dañu takk seen fas ya teg seen teg ya ñii wat seen mbaam ya jugee Saalum jëm fan jëm Bawol wala jëm Waalo ku ñuy seeti seen mbokk sàngam la ñu seeti looloo daan am nga xam ne dañuy fexe ba rawaat maanaam yi takke ak mbokk dañ koy dëgëral moo tax mbokk daa war di nemmiku mbokkam nemmiku njëkki mooy seeti boo ko mënee dee ko def bokk sa mbokk dee ko nemmiku dee ko seeti ak jamono ju mën a doon bu yàlla dogalee amoo jotu genn gi ni nga ko bëggee bul ko teggi bokk bul yàkkamti waale jege mbokk am occasion ne kër diwa ngi nii lu mu gàtt dem fa dugg fa ne ko dama fee jaaroon rek doon na nuyu jàll akam solo ñoo tax nemmi ko googu kon mat naa bàyyi xel bu baax a baax ci ne bokk na ci li dul ak mbokk lool lay faral di wax nag ne nemmi googu nag saa bu ñu ci waxtaan danañ wax ne mat day bàyyi xel ne ñu jëfandikoo teggini nemmi ko ndax léeg-léeg mbokk dem ba mu yàgg yàlla baal waaye xaw a soof mbokkam ngir ñàkk a jëfandikoo teggini nemmi ko ma nga def lu baax waaye nag da ca ëppal wala na mu ko defee baaxul. l'islam lay wax ne boo jàng al-aadaabul ijtimaa'iyya amma dañ naan la boo bëggee seeti sëriñ Saliou Niang nee ko sëriñ Saliou ndax ci misaal suba da nga fa nekk ay 11h yooyu jëm midi moo ne waaw dinaa fa nekk de amoo benn programme génn fenn mu déedéet mu génn fenn nga ne kon incha allah suba dinaa fa jaar nga bàyyi ba ay 9h jëm 10h nga woo ko ne ko sëriñ Saliou génn ko fenn mu ne déedéet amoo programme génn mbaa damaa bëggoon booy génn rek ma bàyyi ba beneen yoon mu ne déedéet génn ma fenn maa ngi fi insisté nga doog a ñëw nga ne kon maa ngi ñëw boo ñëwee fekk da ngaa bëgg a yendu bul ko wax ne da ngaa bëgg a yendu nee ko man kat dama fay jaaroon di ziare ba mu insisté ne la toogal yendu toogal doo dem tey kay faaw da nga yendu ni ma la namee woon nga toog kon kendal gu neex ngeen am kendal gu neex ngeen am waxtaan wu neex ngeen am ndax lan def moom amul benn programme amul leen loo ko empêché wala loo ko dérangé ci yendu gi nga ko yendu waaye nag wax dëgg yàlla seet ne joos ci kaw nit daal di wékk sa dara wékk ci kaw portement bi wala suuf teg ci kaw photo bi ne ko yow laa yendu si tey
fekk mi ngi bëgg a lijjanti ay programme am problème yoo xam ne sëñ bi moom génn donc ko arrangé nga dem rek moom la bëgg nga dem maanaam ni nga ñëwee moo baaxul boo waxee fukki baat ma wax benn baat nga naan damaa dikk léegi dama ko seeti mu ni ma joxuma yitteeg déedéet fekk ne da ngaa ñëwut ni nga war a ñëwee moo tax mu bàyyi xel da ngaa ñëwut ni nga ñëwee war a ñëwee loolu lu mat a bàyyi xel la mbokk yi waxtaana du neex boobaa moom laay wax ci même téléphone yi boo munta déplacé dem seeti sa mbokk ci jëmm ak jëmm nga téléphoné ko envoyé ko message ci WhatsApp dafa neex lool nga yëkk téléphone wax ak nit di jàmmante ana diw ngeen jàmmante ba jàgg nga ne ko man ko dama laa gëj a dégg rek doon la nemmeeku ak am solo loolu nit daf koo war a def waaye am na ñoo xam ne saa boo gisee seen numéro da ngay tiit ndax saa boo gisee seen ab tàggale lay waxal yu mel noonu rek waaw loolu baaxut da ngay fexe ba tàmmale nemmiku sa mbokk dara du xew nga jël sa téléphone woo ko téléphone nemmiku ko wax ak moom lu yam daan na ko dama doon nemmiku rek ngir jokk mbokk dox suñu diggante ak am solo ni ma waxoon ci teggin yee foofu noonu la amee tegginu maanaam jëfandikoo téléphone noonu la amee ay teggin na nga waroon seeti nit noonu nga war a bàyyi xel téléphone bi boo woo nit mu wuyu la jëkk ci teggini téléphone dañ lay wax ne la na nga wax yow yaa kii wuyu moo war a wax bismillah yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na kullu amrin yubda bi bismillahi lam yubda bi bismillahi fa huwa abtar beneen xadis beneen fa huwa aqta maanaam lépp lu ñuy wax lu ñuy séq ci tàmbali wuñu bismillah day ñàkk barke kon yow mi wuyu boo ne bismillah seen waxtaan lu mu gudd ak jaamu yàlla la moom mu ne la asalaamaaleykum nga ne ko waaleykum salaam bu ne la kooku nga ne ko mën a diw loolu teggi di wax de bu ne la kooku nga ne ko mën a alxaaji Njaay day wax ne léeg-léeg nit woola jël sa temps bu yàgg fekk la ci diggante bu xat nga naan ko kooku kan la ma naan xamoo ma sa waay xamoo sama baat bi sa waay anistir wa sama new rey sa waay daal yow daal sa waay maanaam jël ci yow déedéet wax ko sa tur rek mu jeex loolu lislaam digle wax ko sa tur mu jeex boo waxee moom ab diirit bala ngaa tàmbali wax nee ko sa waay mbaa fekk mën nga jàpp ndax mën na am nga ay minutes yu ma war a waxtaanee yow moo la waaw bismillah mën nañu waxtaan waaye boo nekk mbaa fekk mën a jàpp fekk mu jàpp kay sa boo mayoon tuut dana baax waaw waaye bu ñu tàmbalee woo nit ñi naturellement pour ñu ne la damaa jàpp day jafe waaye yow mi war a tàmbali yaa naan ko mbaa fekk mën a jàpp boo jàppee ma bàyyi ba ci kanam moo la waa bàyyi ba ci kanam tuut dana baax damaa jàppoon te nag téléphone ba bañ a yàgg mook seeti bee ñoo yem téléphone ba bañ a yàgg da ngay gis koo xam ne day dese ab lii ba mu dese ba muy bëgg a jeex ci 24 heures yi mu xool rek lonk ko benn waaye jaaxaat saalam sëñ bi déedéet noonu waaw léeg-léeg nga wax ak lii ba caag moo xaw a coupé nga daal di koy lonkaat naa la daa daggoon ci fekk ne moo la coupé moom ci moo nekk yi téyu ko nga fi moom nga fekk muy nelaw ñooyam xam nga woo nit muy nelaw nga dégg kàddu gi muy biinlu ñu ne ko sa waay da nga doon nelaw mu ne waaw dama doon nelaw de coupéel loolu rek moo fi sës waaye sa waay daal yaay patron rek sa waay nelaw heure bii sa waay coupéel nga naan ngay kii doon nelaw léeg-léeg nag bu yooyu am di tegaloo dana mujj bu gisee sa numéro dootu sawar ci yow nga naan sa waay dama koy woo du jël donte nag li may wax lu bari na lu yàq ak mbokk ak diggante ci téléphone yi léegi parce que téléphone yi léegi da ngay woo nit muy sonné vide nga coupé woote waat mu ñu ne la mi ngi jokkoo nga bàyyi woote waat muy sonné waat vide nga woote waat ñu ne mi ngi jokkoo nga ne damaa bañ a jël ndax day jokkoo gis na sama numéro boo ko waat nu ngu maa jël te fekk na déedéet téléphone yi léegi bu ma doon woo ci am numéro boo yoroon si téléphone ma lay woo fekk téléphone teg fekk nga ko chargé bu la keneen woo nan ko day jokkoo fekk jokkoo woo téléphone bi da nga ko chargé yow mi jàpp na ne day jokkoo mën naa yàq sa diggante ak nit moo tax nit day dogal nit ngant booy woote jëlu la amaana day julli ndax nekkul di jàpp ndax téléphone nekkul ci oto ba ndax bàyyi ko ci saal ba ndax day nekkul di ko chargé ndax wutal ay ngant yu dul jeex waaye bul leen seetaane jox bul ko jël muy dalaa bañ a wuyu loolu day yàq ab diggante dalaa bañ a wuyu dama wax ne ki romb ay milliards numéro nekk ci àdduna bi mu romb numéro yëpp composé la yaakaar naa doo ko bañ a jël yaakaar naa da nga ko bañ a jël waaye nag défini dafa ma ta bàyyi xel kon mbokk yi nemmi konte daa bokk ci dundal ak mbokk bokk na ci dundal ak mbokk mooy at-taawun mooy dimbalante yi may wax yëpp nag mbokk yi Cheikh Mouhamadoul Fadel radiyallahu anhu da cee nekk ni moo sëj ci yëpp buñ tàmbalee ci taaruf boobu nee nañ bokk na ci ay jataayam ñaar ñoo xam nuyoo nañ nii ci ab jataay cam gis na ñoom ñaar kat seenu nuyoo gàtt na lool ca ñu ay bokk day daal di xamale ñoom ñaar xamale leen li ngeen bokk ngir ñu mën ko jokk li ko ta bàyyi xel
nemmi ko waxe noppi ngan yi mu daan def yëpp nemmi ko ay bokk la fu mbokk ma sa nekk sëñ Fallu fekk na ko fu mbokk ma sa nekk sëñ Fallu fekk na ko ca loolu di lu am solo bu ñëwee ci bunt bii di buntu taawun mooy dimbalante mbokk yi mbokk day dimbale mbokkam mbokk day dimbale mbokkam ay mbokk dañuy dimbalante ngir yàlla lu ñu tanante ñu jàppalante ngir yàlla ca def ko ngir yàlla bañ ko def ngir lenn waaye dañ ko def ngir yàlla dimbalante ci biir bokk nag bunt bu yaatu la day wax ne sunu mag ñi yàlla jéggal séeram leen ay jàmbaar lañ woon ci wàll jii ñuy wax muy dimbalante damay wax ne bu nit masaana nit ba bët seet bi mooy mu taw yoroo lu may wenn fas wi daanu doo jàq doo rët doo tiit ndax da ngay xam ne wenn fas nga amoon tey nag fas yi dëkk bépp ñooy say fas dañuy sot sa tool benn bis lañ lay jiyal nga booral benn bis lañ lay bayal ba nga seetal yaa njëkk farmaan yow mi ñu néew doole ci biir askan bi yow la ñuy taxaw ci wet yëpp noonu lañ daan def mbokk yi mag ñi noonu lañ daan def noonu lañ daan dimbalee seen mbokk ci yeenu kenn du ci nekk kon képp koo xam ne sa mbokk nga ci ay jafe-jafe dañ ko war ci mbokk mu nekk ci jafe-jafe ci biir famille ba mu nekk bu ñu jokkalantee jàppalante mën naa gën jafe-jafe yi mbokk mën a doon maanaam yàlla defut benn famille boo xam ne famille bépp yàlla def na leen ñu ñàkk lépp amul xanaa ñàkk jàppalante wala ñàkk dimbalante dimbale mbokk ma nga tàmbalee ci jàppale ko ci lim fa ci ab liggéeyam ci misaal boo amee mbokk moo xam ne ab maçon la booy tabax loo ko comme ni mënoo yëkkati ab xaalis di ko jox la nga man mooy booy tabax loo ko mbokk mi ab tailleur la booy ñaw loo ko kii am ministre la booy liggéeyloo ko moo xam bois la wala fer loolu dafa bokk ci jàppalante ak mbokk ak dimbale mbokk parce que bu ko mbokk yëpp defee noonu rek ab mbiram dox du sàkk ndimbal ci kenn waaye mat nay bàyyi xel ne ay bokk dañuy dimbalante seen biir dañuy jàppalante seen biir ca bañ a dimbalante koo xam ne moo wax laa tubtilu sadaqaatikum bil manni wal adaa ñaar day am al mann ba yàlla bëgg ko mooy puukare wu ci kaw mbokk defal mbokk dara seet si gi ma doon wax léegi am na ñoo xam ne dañ bëgg a seeti nit waaye la leen tee seeti moom mooy boo fa demee day jàpp ne da ngay sàkku ndimbal boo fa demee da ngay jàpp ne nangam da ngay gis koo xam ne daan waaw diw moom xanaa daa man boppam temps yi gisuma ko de ngir lan yeewi gi nga ko doon yeewi bu dee ñett ñu am dignité ñu dootoo leen gis yaa ngi yàq mbokk gi moo tax ñu ne boo def nga fexe ba li ngay def nga def ko ngir yàlla bu ci puukarewu am bu ci lor am al man bu mu ci am muy puukarewu ci kawam buru woon ak man nangam déedéet loolu kenn du ko def ki ñëw diis la soxlaam sa diggante moom yàlla sama ngénte li de damaa moom tudd ca man de fii ne doy naa waar lool nga jël 200 000 francs jox ko wala 300 000 francs jox ko mu dem defar ngénteem ku ñëw boo nee la ngénte la neex na nga naa ko waaw fii la ñëw moom kay fii la ñëw rek ndeysaan ñëw na fii ba ma jox ko 300 000 kay am ba jënd na xar bu baax déedéet mbokk yi li nga koy defal bu ko yàq amul njariñ sa diggante la ak yow yàlla i'malu fa sayarallahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun ab julit noonu lay def waaye wërta def al ada mooy lor ko mooy defal nga ko dem yaa ngi ko defal lu baax di ko defal lu baax tax nga di ko teg ay service yoo xam ne day metti ci moom day faral di wax léeg-léeg nga dem Sénélec wala nga Sonatel fekk fa am bàyyi diw muy fayal koo xam ne moromum doomam la amaana li tax moom mooy dem ko amal njariñ rek jëlu facture jox ko sa moromu bàyyi naan ko demal fayali ma dox loolu service sa moromu bàyyi ke dara loolu mooy 1000 francs 2000 francs 5000 yi nga koy jox déedéet mbokk yi yaa ngi yàq sa jëf yi nga jëf defoo dara moo tax kon ki ngay dimbale da nga koy dimbale ci yàlla tax bokk na ci yi nga xam ne moo mën a gën a dëgëral ak mbokk nag waaw moo mën a dëgëral ak mbokk mooy ay bokk yu ràbboo di dimbalante ngir yàlla bu fu mu toll rek bu amee aajo bu amee yitte bu wéradee rawat na bu wéradee mbokk yi nit day wéradi ñu di ko seetaan ordonnance 10 000 francs wala 20 000 francs tax koo faatu yow mi bokkam yëg nga ko musu jaaroo ci hôpital ba yónnee waxalu ci jëm ñu tàggale ko nga daal di yónni nagu 500 000 yónni juróomi saako ceeb lu muy jëriñ lan lay jëriñ kii nekk ci xat-xat nekk ci wéradi nga waroon a intervenir ba intervenir jotee yàlla moom agro waaye nag doomu aadama daa war a def la nga war a def demoo fa yónnee woo fa ci nga ko waaye la nga xam ne moom boo ko defee ñëpp gis ko
moom ngay def amul njariñ loolu nekkul dim la mbokk yi nekkul dim la mbokk dañ lay wax maa ngi dañ lay wax ne la bu doon da ngay may nit yére sa mbokk boo ko doon may yére sax na nga fexe ba mu nekk yére buñ xam ak yow maanaam wutal lu bees jox ko boo ko manee waaye yére boo xam ne fu mu ko sole ñu ne kii rek xanaa di ko may déedéet loolu baaxul booy maye fexe ba may nit ki loo xam ne day nekk loo xam ne lu bees ci moom lay doon mbokk yi kon nañu fexe ba dimbale suñ ci ñun dimbalante suñ biir loolu baax na ci lool mbokk yi bokk na ci lii dimbale lii dundal ak mbokk mooy nawlonte mbokk yi situation yi nit ñi dund réseaux sociaux yi ñi ngi teg mbir yi ci am yi classe yi nekkatul deret classe yi nekkatul pas-pas yi classe yi nekkatul jaamu yàlla yi classe yi mooy am yi ñenn ñi ñu ko tuddi barke du barke de Cheikhuna al Khadim sunu sang ba radiyallahu anhu nee woon na bis dane woon mag ñi cheikh si adduna dafa xëpp samay loxo te yitte woowuma ko ma di ko sànni ma gees yam ci yéen ma xëpp leen ko dégg naa yéen ko tuddi barke waaye du ko bu ko doonoon ku weddi yàlla du ko mos day wax ne bu dee barke mooy oto bu rafet kër gu rafet yére gu rafet alal ju bari kon boobaa rappeur yi ci Amérique ak basketkat yi ak footballkat yi kay sëñ bi ñooy ëpp barke yaay mbir mi du loolu affaire bi du loolu de nattuwaay bi du loolu nekkul loolu moo tax kon sa mbokk nu mën na mel nawloo ko sa mbokk nu mën a mel nawloo ko am na ñoo xam ne dañ naan sa diw sa soxna yoon yàlla waaye doo fa ñemee teg sa tànk ngir lan ngir seen rangs sociaux dafa da ngeen a soree écart bi am seen diggante moo tax pourtant deret di nga yor moom la yor gënul ak benn wet amaana sax ab jaamkatu yàlla nga bu baax bu mën a jaamu yàlla bu góorgóorlu waaye ñi mu fa teg sa tànk ndax lan ngir fi jamono toll loolu mbokk yi baaxut ay mbokk dañuy nawlonte jàppante ngir jëmmi yàlla loolu mooy li nga xam ne moo war a seen diggante Cheikh Mouhamadou Fadal radiyallahu anhu day moom boo gisee mu meloon ni mu meloon nga xam ne moom kuy doomi bàjjanam kuy doomi nijaayam kal yi mu daan kaf yi mu daan kaf bu doonoon tey dafa yëkkati dafa jëfandikoo dara jaam ci juddu wala mu jëfandikoo dara jaam ci wilaaya wala mu jëfandikoo dara jaam ci la ko yàlla jox kon du mën a jaxasoo ñu bari waaye day wàcce boppam ba tolloog ba mën a ñi toll ci suuf mu mën leen a jariñ waaye am na foo xam ne bu fa ne woon tong yéeg fa dana néew koo fa fekk nag ndax day kawe waaye moom mooy wàcce boppam ba nga xam ne fu mbokk ñëwee rek am ci moom cër bi nga war a am mbokk yi kon nañ ci bàyyi xel bu baax a baax ci ne ay mbokk kon ci lii lañ nag dafa nekk waxtu ñu cërale woon ñetti minutes moo ci des lu mel nii nag mbokk yi lu mel nii war nañu fexe ba ñun ñu xam ko di ko dund ca dundal ko ci ndaw ñi ci kanam tuuti dana jafe mu am waaw mbokk mi am na lu junj lu am solo al musaahara bokk na ci muqawimaat yi mooy jëlante waaw lu am solo la am na koo xam ne de maanaam jàpp na ne moom fi mu toll ci am wurta jël ci ñii ci bokkam ndax dañu amuñu maanaam jàpp na ne jëli ci famille diw mi nga xam ne ñu riche lañ moo ëpp daraja ci moom jël ci bokkam yi allahu akbar du noonu de bokk yi du noonu mag ñi de xamoon na ni daan def ñoom xamoon na ni daan doxale seen biir lu ma ta bàyyi xel musaahara lu am solo la muy goromte lu am solo la dañoo am wajur wu Sëriñ Mouhamadou Rachid Ndiaye rahmatullahi alayhi daan wax lu am solo daan wax ne bu la ko mbokk mi jaralul na la ko mbokk gi jaral bu la ko mbokk léeg-léeg mbokk mi mel ne man du doon dara ñàkk yitte doye di lu nekk mu doon ko waaye bul xool mbokk mi xoolal mbokk gi kër diw dee nga ne diw dafa mas ñëw sama kër diw sëñ bi diw daa am soxla ci kenn mu ne la bu la ko mbokk mi jëralu na la ko mbokk gi jaral demal ci këram ngir mbokk gi diw dafa am ngénte nga ne waxuma tuddam kooku du ma wax xew waay yow mi mbokk sa doomi bàyyi la du la wax xew wala sa doomi nijaay la wala nangam nga seet dem faak sa ak am personnalité seet dem ci xew woo xam ne sa xew la da ngay yëg ne sa xew yow de waxuma xew waaye man xew yi de sama xew bopp di wuti woo fa dara lu may jokk bopp waaye seytaane day def da lay xañ loolu yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi ñu ko laajee ci adabu tahiyya muy nuyoo asalaam dane ku dugg moo war a nuyu kuy dox moo war a nuyu ku toog
ñu néew ñoo war a nuyu mbooloo ay gone ñoo war a nuyu ay mag ñu ne ko waaw ñaar ñu daje ci aw yoon nag kan moo war a nuyu morom ma yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ka gën a jege yàlla ëpp wàcc waay ci yàlla moo njëkk mu nuyu morom ma bari waa ne ñaar ñu daje ñoo xam ne ku nekk day xaaral morom ma naan xoolal bu ma jaay affaire bi bu nuyu du ma ko nuyu seytaane la njëkkanteel nuyu ko njëkkante dañ ko war a njëkkante maanaam nuyu googu dañ ko war a njëkkante sahaaba yi ridwanullahi alayhim bu ñu masaan dox ñaari sahaaba bu ñu masaan dox ànd ñoom ñaar de ba ak garab dox seen diggante ñu séxéri ko dañuy njëkkante asalaamaaleykum ko njëkkante loolu mooy li ñu war a yar suñ njaboot gi mi ngi bëgg a doy waar nag ndax léegi jëlee naa mbokk ak mbokk waaye léegi fii nii moom ni ñu demee moom doy na waar gone yi xamatuñ seen mbokk dara ña gën a jege xamuñ leen ca loolu day gënul ci nit mbokk yi xam naa mu xaw yu mari lañ wax yi nga xam ne moom mooy safaan ba muy yi koy yàq waxtu wi di mayu ñu dëgg-dëgg ñu soobu ca waaye xeebante ca la bokk ñàkk nemmikoonte ca la bokk ñàkk suturaalante ca la bokk ñàkk dimbalante ca la bokk yu bëree bëri yoo xam ne moom it day safaanu biyee waaye waxtu wi sëñ Saliou nee woon na ñu jël montor ca ku jël montor sama waxtu jeex na ñoo ngi jégalu di sant suñu borom tabaaraka wa taala bu baax a baax di ndokkeelaat sëñ Fadilou di yeesalaat sunu pas-pas ci Cheikh Abdoul Fattah mi sunu wasila ibnu Cheikh Mamadou Fadil sëriñ Ahmadul Badawi ñoo ngi lay sant bu baax a baax ci taxawaay bi wax dëgg yàlla xam nañ dëkk bi xam nañ xataay bi xam nañ lépp waaye xam nañ jit li la indi fii fi mu la toll ñoo ngi lay jégalu ci xat-xat bi bu baax a baax ak jataay bu guddi bi di jégalu kilifa yëpp lu ci jub ñu ngi ko sant yàlla lu ci dëgg nag ñu rafet nag lañ bëggoon ñoo ngi koy jégalu wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. mina seytaani rajim bismillahi rahmaani rahim wa man biha daxala fi amrin fala yakunu xaiban wala munsafila nasartani fa innaka nasiru mahawta ay bi innaka albashir summa salaatu alal muxtaari min mudarin xayril bariyati min baakin wa mubtasimi lil mustafa kulliyati kulla sanaam mathan salaatan wa hababil hasana ya rabbana habli bi haqqil kawsari yumnal hayati wa ujuri kasiri amin rajawna ila naar faal li jannati kawsara sharifun karimun inda tuuba wa kawsara assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh bokki jullit yi fi teew bokki taalibe yi góor ak jigéen mag ak ndaw ak mboolem kilifa yi te jataay bi génn kilifteef rek moom la am fi mu nekk nii muy Cheikh Ahmadul Badawi Mbàkke mu baax mi yal na fi yàgg te ànd ko wér sëriñ Ahmadul Badawi yaag sa rakk yi nga fi nekkal ak say doom ak taalibe yi njobootuk sëriñ Amdi Xadi Faal ka ca jiitu di sëñ Cheikh Fall ñu naan sëñ Cheikh Fatima ànd ak rakkam sëñ Cheikh Fall Cheikh la leen tudde muy sëñ maam Cheikh Khady Faye ñu ànd ak sëriñ Cheikh Fall mu del ko Touba Toul ñu naan sëñ Cheikh Touba Toul ka ca topp mu ànd ak sëñ maam Cheikh mi nga xam ne moom lañ jagleel baatu Sikurulaa ñu naa ko sëñ maam Cheikh Sikurulaa dinaa ñëw ca doom yi sëñ Ahmadou Badawi rakk sëñ Amdi yooyu di xalifa généralu murid wala jëwriñu maam Cheikh Ibrahima Fall ñu ngi lay nuyu sëriñ bi nag bis bi da koo ñor lool ndax lii sëñ Alaaj Njaay doon wax daa doxoon diggante sëriñ Asan Fall ak sëñ Fallu la ca gën a rëy muy kóllëre ndax
wëllëreem digganteem ak Sërif Asan Faal sunu ndey ju baax ja soxna Ummi Mbay di way juru sëñ Seex Ummi Mbay Sërif Asan Faal la sëñ Fallu àndal dem Njàmbur Louga ba nga xamante ni kàddu yu dëppoo na Sëriñ Asan Faal moo wax sëñ Fallu ni ko demal Tuubaa nég ma fa ma indil la ko booba saxaar gi jóge Ndar jëm Dakar 10 heures ci guddi lay ak si Kees Sërif Asan Faal ànd ak soxna sa tedd sa soxna Ummi Mbay ñëw Kees jële fa ak saxaar ñëw Njaaréem doogu fa jël oto indi ko Tuubaa loolu kóllëre bu yàgg la sëriñ bi nag waxal ni bu ngeen demee ku fa nekk ci njabootu sëriñ Fallu dafay mag na ngeen ko joyal samay kàddu sëñ Ahmadul Badawiw yaag sa rakk yi ak sa doom yu baax yi Cheikh Mamadou Fadal Galas ak i magam ak rakkam sëñ Amdi Xadi Faal ne ab xolam dafa seddu guy moo tax mu def délégation nag bu mag ndax bi nga xamante ni nu ngi ñëw ñoo ñii ma wax di doomi sëñ Asan Faal dañoo ànd ak seen doom sëñ Cheikh Faal di doomi sëriñ Amdi Nogay Faal te sëñ Amdi Nogay Faal léppam sëñ Fallu la ko jox ba mu jeex bi ñuy ñëw ànd ak seen doom sëriñ Asan Faal mu sëñ Amdi Nogay Faal bi ñuy ñëw ànd ak seen doom sëriñ Taala Faal mu sëñ Amdi Nogay Faal bi muy ñëw ànd ak seen doom sëriñ Ngunda Faal mu sëñ Amdi Nogay Faal bi ñuy ñëw ànd ak seen doom sëriñ Jiili Faal mu sëñ Amdi Nogay Faal bi ñuy ñëw ànd ak seen doom sëriñ Baara Faal mu sëñ Amdi Nogay Faal bi ñuy ñëw ànd ak seen doom sëriñ Amdi Faal mu sëñ Cheikh Faal Xadi Géey di doomi maam Jaara Faal mu soxna Kunta Mbàkke waaye bi ñuy ñëw ànd ak seen doom sëriñ Saalihu Faal moom sëriñ Amdi Xadi Faal bi ñuy ñëw ànd ak seen doom sëriñ Maam Moor maanaam ab sang sëriñ Maam Moor Mbàkke mii toog te baax lool te amul yar ami teggin am xam-xam it nag bi ñuy ñëw ànd ak sëriñ Cheikh Sarr mu soxna Xadi Mbàkke mu sëriñ Fallu Mbàkke bi ñuy ñëw ànd ak seen doom baa si mu sët sëriñ Fallu Sarr mu sëñ Maam Cheikh Sarr waaye bii ñëw nag ñu ànd ak seen doom sëriñ Fallu Géey mu soxna maam jaar mu soxna Caara Sarr mu sëñ Moor Jaara Sarr ak soxna Xadi Mbàkke ci soxna yi soxna Fallu Fallum Sërif Asan Fall indi na fi délégation ba mat ab délégation soxna maam Faati Fall mu sëñ Abo Baraka mu sëriñ Fallu moom kat ci lii la bokk waaye nag bokk gi mu bokk ci Cheikh Ibra dafa ñëwal boppam indi participation ànd ak ñun ci délégation moom tam ci délégation bi la bokk bi mu ñëw ànd ak soxna Kunta Faal moom soxna Nogay Faal waaye seen ndey nag moo jiite jitaay bi muy soxna Caara Saar mi mu tuddan léegi moom Maam Moor Jaara Saar ak soxna Xadi Mbàkke bi ñuy ñëw ñu ànd ak soxna Maam Say Faal moom soxna Nogay Faal ak sëriñ Mamadou Aminata Faal waaye bi ñuy ñëwee ñu ànd ak soxna Maam Faati Faal moom soxna Nogay Faal ak sëriñ Mamadou Aminata Faal waaye bi ñuy ñëwee ñu ànd ak soxna Maam Mariama Mbàkke Maam Mariama Faal di doomi Maam Jaara Faal mu soxna Kunta Mbàkke waaye nu ànd ak soxna Jee Faal moom Maam Jaara Faal mu soxna Kunta Mbàkke ànd ak nag soxna maam Say Faal moom itam mu soxna Kunta Mbàkke waaye bi ñuy ñëwee nag nu ànd ak soxna Jëmb Géey di seenu taalibe
ak yeneen bokk taalibe yi ñu àndal kon ak ca délégation bi Soxna Kunta Mbàkke mu Sëñ Xabbaan moom tam mi ngi nii nu ànd ci jitaay bi kon kunta yi am na solo Soxna Kunta Mbàkke di sëriñ bi day jëmm joo xam ni dafa bokk ci doomi sëriñ Fallu yu mag yi ndax mi ngi gane jamono 1926 fii ci ndindik sëñ Fallu gii ba mu ganee jamono 1926 sëriñ Fallu tudd ko ab jigéenam boo xamante ne ñoo bokk ñaari wayjur soxna Awa Buso ak borom Tuubaa Xaadimu Rasuul muy soxna Mariama Kunta mum sëriñ Tuubaa soxna Mariama Kunta moomee sëriñ Fallu maamam rek la ko tuddee maam Jaara Buso soxna Mariama Mbàkke mu am naar nag boo xam te ni yàlla baaxal na ko te am lu fa jaaran mu ni soxna Awa Buso sa doom ji boo ko dee woyee Kunta dina dund loolu indi Kunta ji ñu naa soxna Mariama Kunta waaye soxna yam Mariama Mbàkke maam Jaara Buso la ko sëñ Fallu tuddee moom la sëñ Fallu duppee soxna Kunta Mbàkke mii di maam Jaara Mbàkke moo tax ñu wax soxna Mariama Kunta yàlla dogal li ñuy fàggul doomi soxna yépp ndax njàmbur la ko jëlee te booba diine fa la fekk baax ci Kajoor kenn jiituwu leen ci bi mu feeñee jamono sëñ Fallu bëggeel gi mu ko bëggan mooy la ca jiitu mooy tudde gi mu ko tuddee jigéeneem ba nga xamante ni moom dong la bokkal ñaari waajur muy soxna Mariama Kunta daal di koy jël nag ba mu demee ba matal dal jàng soxna Astu Cerno la ko féetaleel nga xam ne Soxna Kunta Mbàkke moo wax ci kàddu boppam ni Daaru Muxti fa la jàng alxuraan borom Daaru Muxti yal nañu ko yàlla fayal fa la Soxna Kunta Mbàkke jàng alxuraanul karim ba nga xamante ni toll na ci war a liggéey ndax nii ko baax ki wax léegi jigéen li ñuy tudde ab sëy ci wolof mooy ak tërbiyaam rek mooy daaraam Soxna Kunta moo ma ni sëñ Fallu da ko ni dama bëgg nga dem Kawsara liggéeyal ma fa ci sama baay Cheikh Ibra Fall ni ko nag fii ma la yebal jigéen de dafa mënta bañ a dem ndikoon fii ngay nekk fi man foofu la mbëggee gi toll la woon fekk sëriñ Fallu kii jël kàddu laata sëñ Alaaji Njaay ndindee wax sëñ Alaaji Njaay maa ngi lay siyaara Washington la nu mujj a daje maa ngi yow nga waxtaan fa waxtaan wu neex ci xam-xam sëriñ Fallu ki wax léegi dani sëriñ Fallu ab Baay Faal la yéen Baay Faal yi ñëw ngeen ci kërub Baay Faal wax nga dëgg ndax menn moom moo am borom Tuubaa Xaadimu Rasuul ni ko demal Kees ca sa baay Cheikh Ibra mu jàngal la ak taalibe sëriñ Fallu ñëw nuyoog saamaam Cheikh Ibrahima Fall mu haddiyal ko teral ko dalal ko ci am néeg ni ko ma ñëw sëñ Fallu toog fa weerat fukki fan yoo xam te ne gisu Cheikh Ibra dégg ko yëgluwul it ba weerat fukki fan ya mat saamaam Cheikh Ibrahima Fall ñëw nuyoom ana Mamadou Fadel mu ni maa ngi nii Faal ah yaa nga fi ba tey mu ne ko waaw nga ni loon say tànki mu ne ko baax ki mooma noonu naa ñëw ci yow nga jàng mag taalibe bi mu ne ko ñëwal dellu doom boo demee def naa la ngi sëriñ daara buy jàngale ak taalibe bi ba loola amee loolu bokk na ca cofeel ga nga xamee doxal na diggante sëriñ Fallu ak sëriñ Asan Faal ba nga xamante ni Soxna Kunta Mbàkke feeñ na jamono fii ci Ndindi 1926 1927 ku baax ki ñibbi si Touba 1928 Sëriñ Fallu Mbàkke dem Màkka Soxna Kunta mooma ni
bi Sëñ Fallu dem Màkka ba tolloog Jidda la booba télégramme moo xew boo suñu téléphone yi xewut la def télégramme wax Sëñ Afiya Ñang ni ko Soxna Kunta Mbàkke matal na feral ko nga xam ne bi mu tolloo Jidda ci yëg googu li ma nekk ci biir aaday aj ji la fàttali ko Soxna Kunta ni matal na moo wax magam jo baax jo Sëñ Afiya Ñang yéen ko yàlla feyal ne ko feralal ma Soxna Kunta Mbàkke Soxna Kunta doon jigéen ju tedd doon jigéen ju sell doon jigéen ju dëddu adduna na ngeen ci bàyyi xel lii sëñ wax léegi ni na ngeen déglu ndax Soxna Kunta bi muy ñëw kër Sëriñ Asan Faal fukki at ak ñeent mënu ko weesu kon foofu la jigéen ju ndawe war a toll ci bëgg adduna di doomi Sëriñ Fallu ñu jox ko borom teraanga muy Sëriñ Asan Faal mu indaale boyatub or nga xam ne bu doon léegi da nga naan 5 millions lay jar lii de ay caq lii de ay jaaro booba ay duubal moo xew ak i dërëm muy ñun wax ko libidoori piir mag ñi xam libidoori piir dañ ko daan takk mooy doon ay mbandal bisub it ñëw Soxna Kunta Mbàkke takkaay loolu mooy or boo bii ni si mbir rafet lool kenn mënu ko faa am ku dul moom moo ma wax mag moo ma ni Moustapha man ko faal mu ne bi ma takkee or booba siyaar Sëriñ Asan Faal te it la cay am mooy Sëriñ Asan Faal bu bisub it ñëwee ba ñu julli ca pénc ma ba noppi li muy jëkk a def ak lu ñu ko fa siyaaraa lu ma bari bu ni wëriñ wuti ëtt ba néeg Soxna Kunta Mbàkke lay jubali ndax moom Sëñ Fallu la ko jàppe am Sëñ Tuubaa la ko jàppe bala moo toog day dem ci Soxna Kunta Mbàkke la ko waa Koosare gépp nuyoo mu jox ko Soxna Kunta Mbàkke addiya doogu wëlbatiku nag dem néegam toog fañ kuy nuyoo Soxna Kunta Mbàkke moom dina ñëw njukkalaat ko siyaar boobee waaye moom am Sëñ Tuubaa rek ni kën këram waaye nag Sëriñ Fallu moo noon Sëriñ Asan Soxna Kunta mii maa ngi la ko jox ndax fu mu nekk foofa do bekkoor waa Koosare gépp ko ne xam ne Koosare bekkoorul Soxna Kunta Mbàkke ni ma sëñ bi yaa ngi dégg la wax ni ma laay wax ni ma kenn niiwu ma ba mu takkee or boobu nga xam ne bu doon léegi daja 5 millions ñëw siyaar Sëñ Asan ci néeg ba ginnaaw bu ko Sëñ Asan siyaaree ba jox ko addiyee ba noppi nee daal di ñëw nuyoo nee Sëñ Asan ne ko Mbàkke loolu rek la ko daal Mbàkke mu ne ko Faal mu ne ko waaw lii xong ci sa jébi lu mu doon mu ne ko lii de Faal ay takkaay la libidoori piir la ak or ba fi indiwaale Sëñ Asan Faal ne ko Mbàkke nit kat la muy gën a moroom ja bu dee sangu du ko summi nit la muy gën a moroom ja bu dee sangu du ko summi Soxna Kunta mooma ni xoolee nag sell gi ak dëddu gi àdduna doomi Sëñ Tuubaa nag deetu ko tëkkalee kenn waaye doomi Sëñ Fallu kenn mën naa wuutu doomi ku ne Soxna Kunta Mbàkke ba ko Sëñ Asan waxee loolu ni ko Mbàkke nit la mu gën a morom ja bu dee sangu du ko summi mooma ni bi ma ñëwee ci sama ruum jàlluma ci biir nee ca ruum ba laa toog daal di tàmbalee tekki takkaay la teg ca ruum ba tekki ceen yi teg ci ruum bi teg ci jaaro yi teg ci ruum bi teg ci lam yi teg ci ruum bi ne ma Moustapha man ko Faal mu ni ci la mujj xamal lu ca xew ginnaaw sëñ bi wax ne ma lii duma ko may kenn ndax lu ma bëggul duma ko may kenn waaye duma ko tere kenn nag ku bëgg na jël ne ci laa mujj a gisee or boobee Soxna Kunta Mbàkke te booba fukki at ak ñeent lay toll ba fukki at ak juróom loolu moom ku dul doomi Sëñ Tuubaa mënu ko mbaa doomi Sëñ Fallu koy man Soxna Kunta Mbàkke doon jëmm joo xam ni mel ni ndimbal la fa aman mooy rakkam ju baax ji di Soxna Xadi nag moo doon jëwriñam lu ne defal na ko Soxna Kunta di ko taxanal ndax Soxna Kunta bi mu ñëwee Sëriñ Asan Faal da ko ni bul jël njël bul togg bul root bul wol bul def dara Soxna Kunta ne ko dama bëgg nga may ma ndax saa baay bi muy indi
dafa wax ni naa fi liggéeyal Cheikh Ibra Fall te dama bëgg boo fi amee njaboot ma barkeel barke boobu mooy lii fi dajale njaboot yëpp soxna Nogay Fall tax doomam ji waaye sëñ Assane numbuwul wan mu jël wala muy togg mu daal di ne moom nag day liggéey Soxna Kunta Mbàkke moo ma ni bojj doo nga laa diful bojj nee ndax dañuy bojj ca daara ja maanaam ca dagga ja nee ma jël sama kuur wuti jeeg ja nee ndeyu sëñ am di Xadi Faal mii Soxna Xadi Faal daa da dajeeg man ne ma yow foo jëm nee ma ne ko ci dagg ji laa jëm nee mu ne ma du ma bojjandoog doomi sëñ Fallu du ma bojjandoog doomi sëñ Fallu de leen nag laay man dem ci sëñ Asan nga ne ci dagg ji bojj ma toog mbaa nga dem sa kër toog su ma bojjee dina mën naa bañ a toog dinaa yët sa pepp mun ma keroog noonu la wëlbatikoo ba ni mu liggéey bojj rek diful yàlla dogal jamono bi sëñ Fallu ñibbisee di diir ba daa yàgg ndax ñeent fukki at daanaka la ñu tabax jumaa ji Soxna Kunta Mbàkke ba demee carrière day takku laxasu yor ab martu 5 kilos yor ab breem di dóor di liggéey ak njabootam kon lii yépp la boole kon sëñ Galas di moo tool ba noppi yi dayu ba yaag sa bokk yu baax yi nga toogal di nuyu sëñ Abdou Fatah bu baax ndax kat si Amadou Badawiw seen wajuru baax wii ñépp ko war a liggéeyal ñépp ñoo ko war a liggéeyal ku liggéeyul Sëñ Fallu rek di nga ko réccu bu ëllëgee ndax jëwriñ Sëriñ Tuubaa ju mag ja ndax jëwriñ la muy sëñ Abdou Karim Touré ci moom la Sëriñ Tuubaa waxee ni Seydina Jibril saa buy ñëw ci man melaw Abdou Karim Touré lay indi kooku am na wàcc wàcc Sëñ Tuubaa sëñ Abdou Karim Touré moo ne jàkk Sëriñ Fallu ni xoomoo li faddili man jat waaw mabsuulu ilal wara wa ala taqwa la majboolu ni xat haasa maa haasa min faddilin wa martabatin muskiila waliduhu lil qawmi marsuulu sëñ Abdou Karim Touré dani na ñëpp jóg taxaw liggéey sëñ Fallu xoomoo li faddili ñu ne ko sëñ Fallu moom mooy kan mu ne man mooy kenn xam ni jat waaw mayam ya mab suulu dañu ko yulli ilal waraa ci bindeef yi te ñu ne ko waaw mooy kan mu ni sëñ Fallu moomee nag ragal yàlla nga waa allah taqwa la majboolu nee na giñ naa ni ragal yàlla sëñ Fallu ga dañ koo mooñaale ak jëmm ja ñu ne ko waaw sëñ Fallooy kan ba tey mu ni sëñ Fallooy kan xanaa na yàlla def nag yonent bi la ci yàlla waxan laa ci mën a wax fa awha ila abdihi ma awha ñëpp jàng nañ ko waaye firi ko du yomb ba yàlla waxee rasulullaay la mu ko wax rek sëñ Abdou Karim Touré sëñ Fallu mii nag moom xat haasa mooy ki nga xam ne làq na ñu ne ko lu mu làq mu ne maa haasa li mu làq mooy ki làq li mu làq ñu ne ko ci lan mu ni min faddalin ci ay ngëneel wa martabati ak ay martaba ñu ne ko kañ la ko làq mu ni muskiila waaliduhu lil xawmi marsuulu bi ñu yónnee way juróom bi ci bindee fi rek lu sëñ Fallu làq li mu làq indiwaale waaye li mu làq kenn mënu koo xam te xoolal gi nga kookee mooy kii mooy kookee bis ba guddik riñaan googee ba fa awha ila abdi ma awha am mooy subhaan la si asra bi abdihi laylan minal masjidil haram ila masjidil aqsa bis boobee sëñ Fallu moo ni Rasulaay dana lay mën a cëpp ñoo bokk génn guddi gi kañ waxan ñoo bokk génn guddi gi kay yàlla wax ni fa awha ila abdihi ma awha moom si Abdou Karim Touré wax ni ma xat haasa ma haasa kon ñun ñu ko fayal sëñ Amadou Badawiyu njabootu Cheikh Fall gaa ngi nii Sëriñ Fallu mooy Cheikh Fall Cheikh Fall mooy Sëriñ Fallu duñu ñaar kenn lañu li ko dal nag mooy la dal Cheikh Fall rek mooy la dal maam Cheikh Ibrahima Fall
ndax sunu jumaa ji ñuy wax jumaa te du jumaa nag man kat daa am loo xam te ne ragaluma lànk naa maa ngi jéggalu waa Mbàkke sëñ bi bindul jumaa xasida yaa ngi ku mën a yër xasida yi na ma ni barab sàngam la sëñ Tuubaa bindu jumaa fenn sëriñ bi xasida yëpp sama nuuru daara ni baa ngi junni woy ak juróomi téeméer ak nangam lu juma amu ci ba turu juma amu ci yeneen xasida yëpp turu juma amu ci borom Tuubaa bi muy laaj boromam ba ma may ko sëñ Tuubaa ñett yii la bind sama néeg bi mi ngi ci xasida yi sama tabax gi mi ngi ci xasida yi sama kaaba gi mi ngi ci xasida yi kaaba la sëñ Tuubaa moo wax ni hajjoo ilayya fa dëhri kahbatun nusibat wa saahibul bayti indi wal hima hurima moom lañ si Musaa Ka wax ci wolof sëriñ bi nee na ko màggal bisu tukkeem ba jiyaar nga aj nga umra am nga yool ba te moo nu ko daan xibaar te duñu ko dooral koy bu gëm koy bu weddi buural sëriñ Fallu lig yëkkati kaaba gi ba mu mat ba mu yegg muy ñeenti soror képp nga xamante ni moo doonan plan kaaba gi jóge woon France ñëw Sénégal fii Lamp Fall nekk tey mu doon ab dingërle bu jigee wax ma ko mu doon ab dingërle sëriñ Fallu daal di woo entrepreneur bi ni ko dama bëgg nga defal ma fi ab sooroor boo xamante ni day am ñaar fukki mètre ci suuf am juróom-ñetti fukki mètre ci kaw muy 100 mètres fii ne Lamp Fall ni mu diisa ci suuf moo gën a diis ni mu diisa ci kaw ñu di ko kuule ba mu génn ba mu ko sante entrepreneur bi ana lu wax sëñ Fallu da ko ni kon nag dañuy liggéey guddi di liggéey bëccëg te itam bil si bi jumaa jépp jël moom la sooroor bii jël te it di nga ñaan autorisation ñu defal ma prolongation ak it may autorisation ndax place sooroor bi ni ko ci place jumaa ji bokku ci ndax dañu noonu nañ ko fi bàyyi jumaa ji di ko nooyee ñeent sooroor yëpp yegg nañu doog a yëkkati sooroor bu mag bii sëñ Fall ni ko yéen di ahlul kitaab ngeen kooka ni ko waaw mën ko tabax yu mag yi ndax xam nga seeni plan mu ne ko waaw sëñ Fall ni ko kaaba ga ndax maqama Ibrahima ca plan kaaba ga la bokk mu ne ko bokku ca sëñ Fall ni ko mu ngoog nag maqama Ibrahima dañu ko faa def ngir dara jaale ko Seydina Ibrahima sóoróor bii dama ko fi def ngir dara jaale ko Cheikh Fall kookaay Cheikh Fall kon sëñ Amadou Badawiou sëñ Galas sëñ Amdi Xadi ni na gis na teraanga yi la sa maam Cheikh Ibrahima Fall waxal ne dabe ndab foo bëgg a yegg ci sa liggéey maam bi nga koy liggéeyal yaag sa wujuru baax wee di sëñ Abdou Fatah ak sa wujur wi toog ak say mag ak say rak ne yal na nga fa yegg njaboot Cheikh Fall gaa ngi nii dam sëñ maam Cheikh daa bëgg na jël kàddu waaye mu ni ginnaaw mbooloo mi dañuy am kii moom kàddu sëñ Amdi Xadi Fall gi mi ngi sant mi ngi gërëm mi ngi ñaan na ñëpp xam ne nag maam Cheikh Ibrahima Fall daal mook Sëriñ Tuubaa du ñu ñaari jëmm jénn jëmm dong lañu du ñu ñaari jëmm jan lañu de maa ngi daaneel soxna Fadja moo woo sëñ Mudu Aminta Fall way jur soxna Fadja taw Sëñ Tuubaa ni ko Mudu Aminta mu ne ko Fall mu ne ko sunu ñaari wajur yi laa la bëgg a wax nañu demee muy Sëñ Tuubaa ak Cheikh Fall laa la bëgg a wax nañu demee ni ko Sëriñ Tuubaa dañ daan woo dinu liggéeyloo ba nun jigéen ñi mu dinu binduloo alquran nee ba kaamil alquran bi ma mujj bindal Sëriñ Tuubaa dama ni Fadja ma ne ko Mbàkke mu ni soo gisee ma di leen woo di leen liggéeyloo liggéeyal nu dafa am solo lool nun Ahmadu mi ni ko maa liggéeyal saa borom lu ko kenn mu ta liggéeyal te kenn dootu ko liggéeyal saa borom feye ma lu mu mutta feye kenn te dootu ko feye kenn nee na may naw pay googee
ne saa borom wan ma geneen pay gu ko ëpp fukki yoon gu mat fukki yoon yi li ma yàlla feye soo nag fàjjaw suñ mu demee te ña ko fekke wan ñu bari ngi dund waxuma ñoom maam nee ma gis pay gu rëy gi ma yàlla mujj a won te yàlla ne ma yow bi nga ma liggéeyee li nga may liggéeyee lépp te kenn mësu ko def lii laa lay feye nee ma ni saa borom waaw yow pay gu rëy gii nga ma won nag te yaa ma ne li nga ma defal kenn mësuma ko defal te kenn dootuma ko defal ma fayele lii te dootuma ko faye kenn ne saa borom ne ma waaw kay nag pay gu rëy gee pay gëri ma la jëkka won ku ma defal li nga ma defal laa koy feye te yaa ma ko defal pay gu rëy gii ma la mujj woon nag ku la liggéeyal yow Ahmadou moom laa koy feye nee ma ne ma fàdja na ngi diglu bu baax fàdja ma ne ko Mbàkke nee na pay googi ba ci sama bët tegoo yii ni tuba ko kenn ku dul suñu jëmm ji nee soxna fàdja ne Sëñ Tuubaa moo jël juróomi baaramam yii rëkk ko ca weenoon di jooram wa ni ko sëg ni ci laa jële Ibra Fall fii ci laa jële Ibra Fall fii teg ko fee mu liggéeyal ma ba liggéey ba yegg ma boole jëm Ibra Fall ak pay ga jëlu ci sama jëm Cheikh Ibra Fall muy Sëñ Tuubaa ridan wa rahmatan min allahi al-badi xayri min dunya wa ma fiha jami wa salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu noo ngi nuyu sunu kilifa yi tedd yi ñu fi fekk yëpp di jiital ci nuyoo yooyu sëriñ Ahmadul Badawi mu Cheikh Mouhamadoul Fadal di jaarale nuyoo bi ci moom di ko jottali mboolem mbokki Mbàkke yëpp di leen jottali nuyoo jëriñu Cheikh Ibrahima Fall ji sëriñ Amdi Khady Fall di leen jottali xolam bu sedd ak i cantam ak i jaajëfam ci jëf ji nga xam ne sëñ Galas defal na ko woy juróom wu tedd wa soxna Mariama Kunta muy tudde ko bis bii te loolu dafa indiwaat rek démb ndax dafay dëggal kóllëre gi nga xam ne doxoon na ci diggante sëriñ Fàllu mu tedd ma ak Chérif Assane ñëpp xam nañ seen diggante sëriñ Amdi Khady Fall nag mi ngi seeral mbokk yi Mbàkke yi ñu fi fekk ak mbokk yi ci des yëpp di leen wax ne sunu wayjur wu tedd wa kat nekk na ci kër Chérif Assane waaye nekk na fa nekk nu kuy sàkku ba am fa lim fa am tey ji suñ borom dogal na soxna Nogoy moo des ci njabootu soxna Kunta waaye sëriñ Amdi Khady Fall mi ngi seeral mbokk yëpp ne soxna Nogoy moomu nga xam ne moo leen fa nekkal leen fa ci liggéeyu maam Cheikh Ibra bi ak soxna maam Jaara mi nga xam ne sunu borom da cee dogal li gën nee na seen mbokk yu tedd yooyu nekke nañ fa nekk nu taalibe ba sàkku fa liñ fa war a sàkku ba am fa cër bu wér booleeg li ñu am ci seen kër maam Serigne Touba seen kër maam Serigne Fallou Mbacke kon nag Mbacke loolu rek lañ bëggoon a seede muy kàddu yoo xam ne jóge na ci Serigne Amdi di leen fàttali rek ne ñun fi ñu nekk tey jii moom lañ nekkoon démb rek muy la sunu maam dénkaane woon njaboot gi rek dafa am bis Serigne Modou Moussa Fall maam Cheikh Ibrahima am jotaay ak Serigne Modou Moussa Fall ak Serigne Mortala Fall ak Chérif Assane Fall mu leen di dénk nag ne leen di ngeen dem ba jëmmi jamono seen njaam gi dana neex lool ba niru ak càng waaye bu boobaa na ngeen gore rek te doon ay jaam dénkaane boobu nag moom la mbooleem njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall di sàmm tey jii kon nag na ngeen xam ne foofu rek la njabootu maam Cheikh Ibrahima nekk Mbàkke ñun la sunu maam ànde woon ak seen maam loolu rek la ñuy dundal te loolu rek la ñuy fas yéene dundal kon nan xam ne lu yoon wi soppeeku lu xéwal yu bëri lu barke bi bëri ay jaam rek lañ fas yéene doon ay taalib rek la ñu fas yéene doon wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.